mbokk yi dalee nag jàmm ci seen jotaay bu bees bu leen di amalal mu di jotaayu càmbar di jotaay bu nga xamante ne dañ ci ànd ak ki nga xamante ne moo di al imam Kanté jotaay bu bees bi nag dañ ci fas yéene waxtaan ak yéen lépp lu nga xamante ne actualité la lépp lu nga xamante ne dafa aju ci société bi naka lañ koy traité ba am ci ay position yi moo xam ci position diine la wala position politique la wala position ci wàllu social wala économique wala culture mu nekk nag émission bu nga xam ne incha allah di ngeen ko faral di am lundi bu jot di ngeen ko am ci seen télévision bu Sunugal 24 tey jii nag nekk suñu première jotaay ñu war a ànd ak ki nga xamante ne moo di al imam Kanté bokk na ci tomb yi nga xamante ne moom la ñuy bëgg a ubbee jotaay bi moom moo di transhumance bu tar bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci langue politique bi ni ki noonu tamit crise éthique bi nga xamante ne wax dëgg yàlla dellusiwaat na ci anam bu nga xamante ne nit ñu foogewuñ ko woon noonu ginnaaw xeex bu tar bu nga xamante ne amoon na avant élection yi ba jàpp ne loolu amatul mais gisaat nañ ne am na ñuy daggaat langue yi di def transhumance bu nga xam ne moo gën a tar ba woon. ni ko noonu tamit danañ ñëw ci ANOS muy association bi nga xamante ne moo lëkkale yenn imam yi ak ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam yi te imam Moustapha Gueye jiite ko dinañ ci waxtaan tamit lan mooy association bi. ndax dafa ëmb ñëpp ndax tamit aussi bu ne association nationale ñëpp dañ ciy dugg wala déet beneen bi ci tege yi tamit gis nañ ay yeneen i kuréel yu yees yu juddu yu nga xamante ne dañoo jóg daanaka mënoon wax ne contre ànd sàmm jikko yi lañ koy tuddee pour le moment xëy na muy ànd sàmm jàmmi Sénégal xam ne sax kuréel bu bees la boo xam ne daanaka xawaguñ ko mën a tudd ni ko noonu tamit bu ñu ko waxtu maye dinañ dem ci kaan bi ak li nga xamante ne moom moo ci juddoo ci yeneen i mbir yu nga xamante ne aju na ci suñu doxalin suñu jikko suñu culture ñuy ànd nag ki nga xamante ne moo di al imam Kanté toujours ci jotaay bi imam ñoo ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci jotaay bu bees bi nga xam ne moom moo di càmbar ak ci suñu télévision Sunugal 24. alhamdulilah rabbil alamin Abdou Khadre Fall maa ngi lay fay sa nuyu yaag équipe technique bi nga àndal ci Sunugal 24. di nuyu itam képp koo xam ni yaa ngi topp Sunugal 24 ci ay programme am rawatina nag émission bu bees bi nga xam ni dafay ñëw dolli une valeur ajoutée ci càmbar xibaar bu baax a baax faram-fàcce ko génne ci tamit ay taxaw seetlu ak ay prise de position mu nekk loo xam ni yàgg naa di ci jéem kon bu ma amee émission boo xam ni dañ may dalal ci wàll boobu dama ciy gën a sawar di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq wér ak xel bu rafet ba liñ ci bëgg a génne yëpp ñu mun ko génne ci nu mu gën a rafetee ba ñiy topp émission bi mag ak ndaw góor ak jigéen moo xam Sénégal moo xam bitim réew mën cee jëlee njëriñ bu bare bari. macha allah mu nekk émission bu nga xamante ne kon mi ngi noonu seeni loxo yéen internet yi daañu dikk ak yéen sax ci yeneen i plateforme yi nga xam ne ku bëgg a am ay questions yu nga xam ne ni nga ko yóbbante dina am numéro bu nga xamante ne dina reflété wu ci écran bi ak dina leen ubbil tamit ligne WhatsApp yi ak yeneen képp nga xamante ne bëgg nga image wala nga bëgg tamit aussi enregistrement booy envoyé moo xam question la moo xam contribution la moo xam commentaire la incha allah dinañ ubbi ligne bi. kon imam mu nekk jotaay bu nga xamante ne incha allah dinañ fexe leeral en tout cas fake news yi muy xibaar yi nga xamante ne dara amu ci ba pare dañ koy intoxiquer nit ñi yooyu yëpp dinañ ko leeral ci biir parce que du ñu basé yenn laaj yi wala yenn réponses yi ci ab xëy na xibaar bu nga xamante ne diagnostiqué wuñ ko bu baax mu nekk loo xamante ne lu am solo donc ñu dugg ci question yi suñ première question xam nga ne fan yi ñi ngi dégg ay passation de service xëy na buñ tey jox misaal sax bi gën a nekk ci actualité la ñuy joxe mooy bi nekk Géejawaay mu di Ahmed Aïdara biñ koy samp dañu gis ni am na wala sax balaa ñu ñëw ci boobu ñu ñëw ci transhumance yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fan yi mu di maire bu Médina di Ahmad di Bamba Fall gis nañ ne def na transhumance bu nga xamante ni ñu baree bari en tout cas daal ŋàññi nañ ko ci loolu ndax éthique maye na nit ki ay nit daal di koy sànnil carte ba pare mu wëlbatiku daal di ànd ak ki nga xamante ni xëy na peut-être bu fekkonte ne déclaré na ko auparavant nit ñi duñu nangoo ànd ak moom wala aussi su fekkante ne defar quartier bi moo ko tax a jóg loolu war naa mën a nekk ba tey. waaw Abdou Khadre laaj bu am solo la ci wàllu éthique politique maanaam politique boo xam ni
man dama koy tënk ci wolof maanaam wut nguur parce que loolu moo tax ñuy wax politique ñi nga xam ne dañuy kujje ci penc mi di wut nguur te sunu sartu réew mayee ko bu fekkee jaar nga fi nga war a jaar am kayit yi nga war a kayit yi nga war a am ngeen baal ma te di doxalee loo xam ne dëppoo na ak sartu réew mi lu mu tëral bu ko defee ne kon suñuy wax éthique mooy mu am loo gëm am ay valeur yoo xam ni maanaam amul njëg amul prix loolu moo tax ñuy wax valeur mooy loo xam ni ngor la ak ay taxawaay ak ay ngëm-ngëm yoo xam ni adduna ak lu ci biir buñ la ko joxoon du tax nga wàcc yooyu taxawaay wala nga soppi ngëm-ngëm yooyu loolu nag tumuranke na ci sunu doxalinu politique boo seetloo Abdou Khadre néew ma tumuranke na ci réew mi j'ai fait exprès dama ne tumuranke na ci suñu doxalinu politique parce que boo xoolee ci suñuy mag xool suñu démb suñuy valeur traditionnelle ak religieuse wàllu ngor ak l'islam li mu wax loolu am na ñoo xam ne dañ cee taxaw bu dëgër bu yàgg ba léegi am na si ñoo xam ne sax loolu moo leen tere dugg ci gouvernement ak politique tey jii Abdou Khadre am na ñoo xam ne suñu déggoon na tey Imam Kanté teg na parti politique ñu ne génn naa ci moom te lu tax parce que dañ naan comme lii affaire ay fen la ak ay tappale ngeen baal ma kàddu gi mu dugg ci kon noonu lay def te fekk yàlla xam na ni loolu du ñàkk nga am beneen émission yeneen sujet yu ñu koy gën a xóotal islam politique loolu yeneen la mais kon ma ñëw sa question parce que sa question dama ko war a jox àqam dama ko bëgg jox àqam tamit na mu waree kon éthique bi nga wax loolu la àndal éthique boobu nag léegi tumuranke na lool ci homme politique yi parce que lu ne var baa ngi fi lu ne homme politique yi femme politique yi wax nañ ko fi génnaat ci ba terme wax waxeet sax fii lañ ko inventé mais nag ñu bëggoon ko jagleel maître Abdoulaye Wade dañ ko yeb rek daanaka kan ci ñoom fii moo fi deful wax waxeet ci nii wala nële ci dossier bi wala dossier bale kon nag loolu nag bu demee ba ñu banaliser ko maanaam wax dara génn ci loolu ci éthique la bokk mooy sàmm sa kàddu sa engagement parce que nit ñi pour ñu mën la wóolu il faut nga waxanteeg ñoom dara te boo waxanteeg ñoom dara dañuy xaar ci nga sàmm ko ni ko l'islam imam la mënuma wax te du ma dugalaale ay valeur l'islam ci biir amaana mooy kóolute contraire bi mooy lan mooy xiyaana wor léegi wor boo demee ba jàpp ne du dara parce que nguur moo ko laaj kon loolu yaa ngi yàq doxalinu politique parce que éthique boobu bu ci àndul politique day ñaaw ñiy def politique comme dañu nekk ay monstre ay nit ñoo xam ni lu ne sañ nañ ko lu ñeme nañ ko seen yaram du daw ci dara seexluwuñ dara te boo waxee ñu ne nguur moo ko laaj kon loolu lenn la beneen bi mooy nan ngay mën a li ma wax léegi kóolute nga dem ci benn liste te ñooñu ànduñu ak président bi fi nekk nii actuellement au-delà de sax président Macky Sall principe bi parce que su fekkoon moom ngeen ànd ak moom ci élection yi non seulement ànduleen ak moom ci élection yi mais gis nañ leen sax yéen sax ay jafe-jafe yu tar am parce que Bamba Fall boobu su ma juumul ci listu gëm sa bopp la bokk te ki jiite gëm sa bopp muy Bougane Gueye amul problème bu mu amul avant élection yi ak nguur gi ñu dóor ko fiscalité lu ne ñu dugg fi ni ñëpp yuuxu dëgg la wala du dëgg ala kulli xaal kon loolu day wane ni en tout cas jegewul woon nguur gi. nee na ci côté opposition sax moom lay jàppale. lay jàppale gisoon nañ ko sax mu dugg ci yeewi askan bi après am jafe-jafe mu génn ci mais quand même ba tey rejoindreul Benno Bokk Yaakaar te mënoon na leen rejoindre kon nag ba ñuy def élection yi dama jàpp ne Bamba Fall dafa jàppoon ni gëm sa bopp la àndal gëm sa bopp war nañu am seen programme politique war nañu am lu ñu bëgg kon nag léegi bu fekkee ni dem na ba nekk maire mu dem rejoindre président ba wax sax ne man maa wax président na ma tabb gis naa ko ci presse bi man sax maa ko wax na ma tabb loolu yëpp yu doy waar la parce que ci politique bu rafet daal war ngaa toog ba ñi nga àndal ak li nga gëm nit ñi wóolu la ci jox la votel la moo xam maire moo xam député moo xam président wane di yore parti politique dem ca président ba te rejoindre goo ko de ne ko léegi tabb ma poste loolu daal lu doy waar loolu day yàq éthique beneen bi nag aussi mooy que am na loo xam ne ñoom ñoo ko war a régler seen biir Abdou Khadre mooy que ni Bougane Gueye ci boppam moom na wax lu leer ci position Bamba Fall est-ce que moom adhéré na ci est-ce que moo ko autorisé wala déet parce que quand même ku bokk ak yow liste war ngeen am lu leen tënk war na am ay charte yu leen tënk. c'est ça ci biir loolu tamit aussi ndax mën nañu wax ne rek mën na doon prétexte que ñu ne président boo ànd ak moom
pouvoir yi nga xam ne moom ngay am muy pouvoir local yi doo ci mën a liggéey lu am solo. c'est faux. ndax loolu mën na nekk prétexte. c'est faux du prétexte waaw xanaa mu nekk prétexte ni ko tubaab di waxee prétexte mooy loo xam ne da nga koy layee rek mais du dëgg loolu c'est faux gis nga dañ koy faral di wax waaw boo nekkee ci mairie yi te jubóo président doo mën a doxal dara d'abord loolu dafa weddante ak charte réew mi parce que décentralisation bu ñu ko waxee mooy lan mooy que ni dafa am ay pouvoir yu ñu transféré lu ñuy wax ay compétences transférées 9 wala 12 suma juum parce que day changé yu ñu transféré suñu waxee transféré kay président moomu ko état bi moo ko transféré état bi moo ko transféré du président Macky Sall moo jël ay pouvoir am ci constitution bi transféré ko keneen nga xam ne danaan la léegi ma nangu ko kon Sénégal déjà côté boobu nañ ko gën a càmbar même da nga gis ay politique yu mag di waxee noonu naan waaw man su ma yoree sama mairie dinaa fexe ba jubóog président pour mën a am li may liggéey mais du lu ñuy yalwaan président mais budget collectivité locale yi dafa am fu muy jaar fonds de dotation yi et cetera recettes yi bu ci nekk yooyu yëpp dañ ko tënk boo demee ci code des collectivités locales da nga ko fay fekk kon nañu tënku ci loolu li ñu war a wax kay mooy maire bu nekk moyens yi nga xam ne état bi daf ko war a jox ak recettes yi mu war a am ak nangam nañ fexe ba loolu daje mu mën cee liggéey loolu su fekkee ni président dafa bëgg a bloquer loolu jar na dem ba ci cour constitutionnelle wax ko ni président bi mi ngi entravé maanaam mi ngi gàllankoor liggéeyu collectivité territoriale xanaa xamoo ni sénégalais yi na leer heureusement nga posé question bi Abdou Khadre sénégalais yi dañuy jaawale lu bari gis nga mairie tamit c'est une institution étatique ni gouvernement bi. président. voilà noonu lañ leen falee noonu la ñuy falee itam député kon na nga xam ni collectivités territoriales yi c'est des démembrements de l'État gisoo fi nekk nii préfet yooyu yëpp nii ëpp ñu doole maire bi dañuy ñëw di rek pour contrôler ndax lépp jaar na yoon mais mënuñ koo wax ne lii ngay def wala defal lii wala bu def lii et cetera kon mairie yi département yi ay démembrement de l'État la ñu kon nag léegi li ñu war a wax mooy plutôt li ñu war a liggéey te état bi prévoir ko ci ay moyens yi mu leen war a jox ak seeni domaine de décision yi ñu war a jël ñu bàyyi leen ko président su leen bëggee gàllankoor wala ministre de l'intérieur bi nga xam ne mooy administration territoriale wala keneen ku mën a doon ñu rappeler ko ne ko lii amuloo droit dugg ci lii département bi moo ciy jël décision lii mairie moo ci jël décision loolu moo tax ma jàpp ne prétexte la maanaam ay tappale koo xam ne da ngaa bëgg a tappale wala bëgg a jegenteeg président te mënoo ko woon ci beneen anam nga ne léegi su ma nekkee maire comme ça nag léegi ma ñëw ci moom wan ko ni man jubóog yow dama bëgg am jàmm ak yow même kii dégg naa mu koy wax Diaz mais foog naa li mu ci wax sax moo tane parce que Diaz dafa ne je vais travailler avec le président donte woon sax man ba tey sax loolu xeeb naa ko mooy li ma wax du question travailler avec le président c'est-à-dire que je vais faire mon travail normalement en tant que maire mais gis nga ñu bëri si ñoom ñu dañu bëgg a làqoo affaire mairie yi ak élu local pour mën a jegenteeg président am lu ñu fa lijjanti. Imam ba léegi bu ñu concentré ci question bi gis nañ ne bu ñu demee Guédiawaye ci comme Ahmed Aïdara ni ma ko waxee woon sànq moom mi nga xam ne dañu wax ne am na 39 ci li nga xam ne moom moo di conseil yi kii di Aliou Sall am luy tolloog 37 mais 14 yi nga xam ne des na dañu jàpp ne xëy na Aliou Sall dafa jënd ñooñu. moom moo tax te loolu dafay mel ne suñu demee Ahmed Aïdara maire bi dafay mel ne maire am côté bu ko jël la ci biir loolu ndax mën nañoo dem ci suffrage universel direct li taxoon ñu di ko wax ak li nga xam ne moom moo di volonté populaire nga xam ne daanaka mën nañu wax ne lu am sacralité la ba ci cëppaandaw la ay nit war nañoo mën a ñëw su dee jënd gi am na ñu ñëw jënd ko rek noonu comme ça pour bëgg a gàllankoor maire bi am ci ñeneen sax ñu wax ne dañ doon jubilé naan fi ñu toll nii actuellement la ñu indi délégation spéciale lan ngay jàpp ne ci ay conséquences war na mën a am foofu. li ma ci njëkk a wax ci wàll boobu déjà mooy yëfu cuune am na fa et que rafetul ci démocratie ak décentralisation dégg nga ñuy am gàllankoor yu mel nii parce que charte réew mi li mu ci wax dafa leer ak chartu gox-goxaat yi buñ ko respecté problème bi du am léegi su ko defee. ni ñuy voté mën na tax nga nekk maire ba pare bu ñuy voté ñu voté loo xam ni arrangé wu la actuellement noonu lay demee. ay galgal léegi nag galgal yooyu daanaka boo seetee ba seet Abdou Khadre suñu waxee ba wax dëgg am na ci galgal yoo xam ni benn loi mënu koo anticiper
ci état d'esprit nit la. foofu nag la nit ñi amee problème. foofu la ñu amee problème. c'est-à-dire loolu nag paradoxal bi nan la ko nit ñi mën a parce que bu fekkee ne nit ñi suffrage direct bi nga xam ne moom lañ doon wax dañoo bëgg diw jiite ñu par exemple dañoo bëgg Ahmed Aïdara jiite ñu au niveau de Guédiawaye. waaw léegi bu ñu demee ba mu yàgg ay conseils taxaw ba ñuy xalaat ay affaire waaw mais ki ñu jiite xam nga kooku listam kon moo majoritaire mais mu am yeneen élus locaux yu fi nekk léegi nag moom su fekkee dafa am benn nombre boo xam ni ñoo nekk ci listam ñu war a voter léegi nag ñi nekk ci listam bu ci amee ñu rocceeku bañ koo voteel xam nga moom sax du ko xam ndax bañ gàcce gi foofu la ñuy voter moo tax ma ne loolu benn loi mënu ko anticiper loolu état d'esprit maanaam mooy li ma wax nit ki nekk gor xam ne ci liste bi laa bokk grandeur ak éthique maanaam ak ñu bañ la jënd mooy li ma la wax c'est-à-dire que prouver ni nit dañ ko jënd yombul dafa mel ni am na temps yi la nga may laaj ci benn émission naan ma lu tax duñ criminaliser affaire charlatan yi gisaanekat yi yombul parce que loi lu mu xam mooy ay fait loo mën a indil tegtal ak ay firnde mais tey jii indi benn nit ne kii dañ koo jënd boo ko yóbboo police ñu ne la kañ lañ ko jënd fu ñu ko jëndee ñaata lañ ko jëndee di nga am jafe-jafe donte woon sax mën nga cee xam dara mais loolu doo ko mën a prouver ci ay documents wala ci ay enregistrement et cetera kon foofu nag la éthique gën a amee solo sax parce que éthique du lu ñuy làmb lu nit ki di yor la ci moom. xëy na ñoom dañ ko basé ci en tant que bokk gën bokkoon ci pouvoir bali maanaam bokk gën bokkoon ci benn bokk yaakaar ay temps. et en même temps demaat ci beneen coalition ñu jàppe ne xëy na muus bu demee màkk ba retourné kaala gi changé tamit jikko ji mën na benn changé. waaw loolu seen affaire la ñoom man damay analyser ay faits ak ay comportements gis nga léegi affaire Bamba Fall bi du gëm sa bopp la bokk ñu pare élection yi rek mu dem ci président ne ko def ma. def ma conseil loolu moo tax éthique la kon nag léegi transhumance bi tam gis nañ ko fi gis nañ nit taxaw fi daal ne su ma naree dem ci parti bi ma pendre sama bopp après mu dem fa extra kon moo tax voilà kon ma dal éthique la waaw ba ñu waat ci yàlla ak bu fekkee jullit xam na lu ñu waat ci yàlla kon moo tax ma ne la kon état d'esprit la léegi ñi nekk sa liste bi bu fekkee ni daf ci am ñenn ñoo xam ne dañoo wor àndoon ak sa liste ku ànd sa liste mooy ànd nag sa programme maanaam jàpp na ni yow mii buñ la joxee mairie bi di nga doxalee loo xam ne waxtaan nañ ci ba juboo loolu mooy liste ci benn programme kooku bu fekkee gor nga nan ngay jékki-jékki rek léegi nga dem voter ñeneen contre bi liste kon léegi nag war boobu daal c'est sûr que bu nit waree am na lu tax c'est sûr que ku war moom am na lu tax nga war waroo rek parce que da ngaa bëgg a war boo waree moom am na luñ la dig wala dafa am loo ragal wala dafa am loo yaakaar voilà ça c'est clair donc même soo amul preuve directe di nga xam ne loolu manque d'éthique moom c'est clair mais nag au-delà de ça ma jeexal foofu mais nag man d'accorduma Abdou Khadre ci ñu bëgg a lijjanti yooyu parce que loolu côté éthique la kenn mënu ko lijjanti li ñu mën a lijjanti daal mooy les faits man nag kon foofu li ma fay wax mooy bu fekkee ne amul kenn koo xam ne dañ koo xaqatal forcé ko ba tere ko mu voté wala ñu voté loo ko par force lu mu bëggul voté loo mënu koo atte kon na loolu tam du ma d'accord ñuy wax ne waaw dafa am ñu jënd nangam moo tax ñu voté contre man. est-ce que fichier bi léegi duñ ko xoolaat ci maanaam bu dee maire la. ak nu mu mën a doon maire bi moom moo. c'est une proposition. loolu par exemple option la mais ci loi bi actuellement amagul mais loolu mën nañ ko évaluer moo tax bokk na ci li ma naw ci tubaab yi am na lu bari lu ma nawati ci ñoom mais bokk na ci li ma naw ci ñoom mooy que tout le temps ñu ngi évaluer seen loi seen société ni muy doxee waaw ñun di nga fa gis benn loi boo xam ne mi ngi fi depuis 1960 ñu bàyyi ko fa noonu léegi kon affaire vote bi ci liste locale yi war nañ ko seetaat ba mu gën a jege population yi ba aussi mu bañ am ay gàllankoor comme lu mel ni ki nga xam ni gagné na nekk maire wax dëgg yàlla kooku dañ ko war a mën a may mu tànn ñi muy liggéeyal ay adjoint parce que adjoint mooy ñi nga xam ne ñoom ngay njëkk a traité dossier yi doog a woote réunion yu mel noonu kon bu fekkee ni adjoint yooyu déjà am na ci koo xam ne moom loo wax mën wax contraire ba même bu ko gëmul day gàllankoor liggéey bi kon yooyu ay option la yoo xam ne war nañ ko waxtaanee seet nuñ koy améliorer te même ci biir l'islam ni ma la ko waxee booy laaj imam moom ci biir l'islam loolu dañ koy tuddee l'ihsan dañ koy tuddee l'ihsan mooy tout le temps di gën a rafetal di gën a parfaire di gën a perfectionner. c'est ça ñoo ngi wax tout le temps ci li nga xamante ne moom moo di par exemple conseil yi wala bokk conseil dafa am solo ci biir municipal ak yu mel noonu mais tey askan bi nga xamante ne ñoom ñoo tax maire am fii conseil municipal am fi ak yu mel noonu ñooñu tey jii buñ leen indilee benn frustration bi
est-ce que mënuñoo dëpp loolu yëpp benn yoon même su fekkente ne loi dafa taxaw. dëpp maanaam. maanaam li nga xamante ne moom moo di loi yi ñu teg nga xam ne dafay galgal doxalinu mairie bi ñoom ñëpp jóg ne ñun majorité lañ ñoo woote woon suffrage direct donc est-ce que ba léegi mënuñoo continuer ñoom tamit aussi def benn répression wala boog ñu def benn révolution ne diw lañ fal diw moom moo fi nekk ndax loolu du. non loolu du jaadu loolu fitna la boobaa loolu du jaadu loolu du ma ci mës a mën a ànd parce que boo ci xasee ba ànd ci benn xew-xew wala ci benn gox di nga ci ànd ci réew mi yëpp kon réew mi toj li sartu décentralisation wax ak sartu ni ñuy tabbee maire fi mu toll nii ñi dem voté maire yëpp dañ cee d'accord dëppoo ci kon nag def dëgg ak wax dëgg tamit dafa am solo kon tey jii ñi gagné te bokk ci opposition bi surtout ma jël exemple boobu ci biir loi bi lañu gagné xam li gars yi di wax rek Sénégal ku perte ne fichier électoral baaxul ku gagné ne noppi ci fichier électoral bi kon ñi gagné maire yëpp fi mu nekk nii surtout côté yi nga xam ne tey amul problème amu ci kenn ku dingat loi bi da nga dem maa gagné nañ liggéey kon nag léegi loi bi tant que changé wuñ ko bu ñu woo kenn wala ay nit jóg jalgati daal ne nañ def lu ñu neex parce que boo defee lu la neex état bi tamit waru laa bàyyi nga def lu la neex préfet bi nga xam ne tamit mooy contrôler légalité lañ fay def waru la bàyyi nga def lu la neex say nit ne dañuy def lu leen neex nitu ñële ne ñun tam dañuy def lu ñu neex fitna lay doon kon du loolu lañ bëgg fi mu nekk nii ci réew mi kon fi mu nekk nii nañu respecté actuellement nii état actuel bi loi actuelle bi nañ ko respecté parce que ci cadre bi lañ defee vote ku ci perte ci nga perte ku ci gagné nga nañu nekk gor respecté loolu léegi nag à partir de maintenant nañu woote ay waxtaan pour seet évaluer élection yi seet nag léegi nan lañ ko mën a améliorer. waaw donc su li nga xam moom dañuy mujjee sax muy suñu lu jëm ci affaire élection locale yi c'est-à-dire délégation spéciale bi nga xamante ne moom dañuy wax tey jii su fekkente ne ñoom. loolu gàcce la échec la. waaw dañu dem ba yëg ne délégation spéciale mi ngi bëgg a am est-ce que loolu tamit aussi mën na indi fitna. échec la gàcce oui échec la mën na indi fitna waaw te gàcce la parce que délégation spéciale ça veut dire que ni respecté wuñu dégg nga charte bi nga xam ni moo tënk élection locale yi parce que comme ni ma la ko waxee am na gox ñaata gox ñoo fi ne lu tax benn gox ñaari gox rek ñu naan nañ fa def délégation spéciale voilà kon nag léegi loolu gàcce lay doon ba pare tamit mën na indi fitna parce que bu ñu indee délégation spéciale ñoo xam ni kenn élu lu leen ñu toog fa bëccëg ji jiite gox bi waa gox bi duñ leen xam souvent bu ñuy def délégation spéciale ñi ñu fay indi du nekk ay politique waaw kon ñooñu mën nañ am jafe-jafe bu ñu wootee réunion sax yéen élu la ñuy woo souvent sax du ñu woote benn élu parce que seen ay techniciens la ñuy nekk rek nekk di gérer gox bi donc loolu baaxul échec la nañu fexe lii mu leer jaar yoon comme ni ma ko waxee yi nga xam ne nag kenn mënu koo xam lu tax nit dañ koo jënduñu ko déedéet nañu xool loi actuelle bi ñu respecté loolu préfet bi ñëw respecté légalité bi ñu mettre en place liggéey bi comme ci mën a doon nag muy opposition nga nekk wala pouvoir wala ku nekkoon ci mairie ba wala nekkatoo ci ñu respecté votu élus locaux yi parce que ñoom tamit dañu am seen dignité bu ñu demee votel kenn dañ leen ko war a respecté waaw jënd nañ la jënduñ la loolu comme ni ma la ko waxee loolu leneen la mais kon suñu bëggee ñu jaar yoon nañ ko defee noonu su ko defee même boo amee adjoint boo xam ni àndul ak yow non seulement adjoint yi du benn ñaareel ba mooy même bu àndul ak yow pour man su fekkee ni tu es compétent et que mën nga liggéey bi xam nga li nga war a def ci gox bi te nit ñi wóolu nañ la boo tegal sa liggéey ci yoon rek nga xool nga wane ni kii dafa bëgg gàllankoor mais nit ñi dofuñu. c'est ça loolu la nag mbokk yi ànd ak seen télévision Sunugal 24 yéen ñi ànd ak seen jotaay bu bees bi nga xam ne moo di càmbar ñu ciy dalal ki nga xamante ne moo di al imam Kanté ñuy waxtaan nag ci li nga xamante ne moom moo di xew-xew yi nga xam ne jot naa xew ci élection locale yi imam ñu jàll ci suñu deuxième question te moom moo di wàllu criminalisation bi xëy na sax duñ wax ci ay criminalisation ak yu mel noonu mais dañu nemmeeku ne am na ay imam yu nga xamante ne dañu jàpp ne dañuy wër ci gox yeeg goxaat yi ci diggalal xëy na président de la république di ko taxawul ci li nga xamante ne moom la soxla c'est-à-dire dañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jóg di def li nga xam ne moo di criminalisation bi benn outil politique la rek bu ñuy utiliser pour bëgg a teg pression état ba tax na ñoom xëy na ñu jàppe ne loolu du yoon wala sax su fekkente ne leneen lañ ci nam naka nga jàngatee rôle imam ci côté boobu. waaw li ma ci njëkk a wax mooy yoonu imam mi ngi ci bu baax a baax ci lépp lu penc mi di dox di wund
ak lépp loo xam ne rek doxalinu doomu aadama. Man souvent damay wax ci français rien de ce qui est humain n'est étranger à l'islam. lépp loo xam ne dafa aju ci doomu aadama islam wax na ci kooku moom ñi jàng téere yi jàng alquran jàng hadis jàng fiqh droit islamique xam nañ ne bàyyiwul dara boo demee ci téere fiqh yi léegi nii nga xool table de matière yi bàyyiwul dara waaw ba ci toilette noo fay duggee ak nooy génnee ku bàyyiwul loolu du bàyyi ni ñuy doxalee réew ak commerce beeg ak yeneen ak yeneen. Abdou Khadre souvent dama koy wax boo jàngee xasasul quran nga gis jaar-jaaru yonent yi di nga xam ne Abdou Khadre problème yi ñu am yëpp penc mi leen ko yóbbee. amul benn prophète boo xam dañ ko fekk néegam muy julli wala yor kursam ñu dóor ko ayet ne ko lu tax ngay def lii amul. prophète bu ñu dóor ci biti lañ la dóoree. ci penc mi c'est parce que da ngaa ne duut baaraam lu xew ci penc mi ñaar en général xam nga lan la benn bi mooy tawxiid da ngay ñëw ne waa penc mi bàyyi leen jaamu ko dul yàlla. ci forme ba muy amee ci penc moomu ñu ne laa suñu yàlla yi lañ fi fekk suñuy maam doon ko gi moom lañ gëm bàyyil wax ji wala ñu am fu ñu jaar ak yow kooku benn la. beneen bi mooy lan côté social injustice sociale ci anam bu mu mën a tëddee nga ñëw daal ne lii jaaduwul dafa am ñoo xam da nga leen ëpp doole not leen ñu ne laa ñi yore nguur gi moo tax alquran ni wax almala souvent ñoom ñooy njëkk a noonoo ak yeneen du question dëgg ak ñàkk dëgg seen intérêt les notables seen intérêt moom la ñuy mooy la classe nantie seen intérêt la ñuy tëral ba ci yonent mujj bi sallallahu alayhi wasallam Makka ñan ñoo gën a noonoo ak moom notable yi la classe nantie kon yonent yëpp koo ci jëlal Shuayb wala Salih mu dem ci penc mi ne leen bàyyi leen bokkaale yàlla bi bàyyi leen fraude bi ci marché bi ba ci criminalisation bi ngay wax yonent yàlla Luut mu ne leen bàyyi leen lii ngeen di def góor di sëy góor jigéen di sëy ak jigéen mais Luut moom doonu ko woon def mënoon toog këram jàpp ñàmbaram kon yonent yëpp nee naa la problème yi ñu am penc mi lañ ko amee kon ku xam loolu doo wax naan yoonu imaam yi nekkul ci lii ak ci lii ak ci lii ñaareel ba mooy que lu alquran wax noonu laa koy faral di waxee loo xam ne alquran wax na ko hadis wax na ko te alquran wax na ci lépp hadis wax na ci lépp jullit yëpp dañ koy wax de ndax jullit bi lay wax loolu moom mooy njëkk a ñëwaat na léegi boo waxee lu ko neexul ci charia mu ne non imaam na bàyyi wax bi te pourtant ñoom ñoo lay wax ne lépp a ngi ci alquran jullit boobu moo la koy wax nga xam ne am nañ problème mu conscience islamique donc lépp loo xam ne alquran wax na ci hadis wax na ci imaam sañu cee bañ a wax wala xanaa mu fekk xamu ko waaw parce que kon lépp loo xam ne yàlla wax na ci ak yonent bi rek ci l'islam la bokk ci diine la bokk. kon ça veut dire ñoom defuñu seen rôle ci li ñu war a def. waaw imaam yu bëri fu nekk ñu defuñu seen rôle. ndax benn bi ñàkk xam parce que mën nga nekk imaam su fekk da ngaa mokkal ay saar rek. ba pare nga nekk itam koo xam ni yittewoo société bi nu muy doxee parce que ñu ngi lay jox ay sarax di la dimbali boo ko soxlaa loolu dana tax nga wàcc sa andu imaam ak tam ñu noppi loola ndax nangam ak nangam mais bu fekkee ni xam nga am niveau te xam tamit sa société lu muy dund. di nga war a xam lu xew rek ban message yu l'islam nga ci war a joxe. ak itam bu ñu waxee association nationale ak yu mel noonu ci imam yi ndax national dafay tekki ne imam yi ci dëkk bi yëpp dañ ci war a bokk wala. heureusement nga posé boobu question Abdou Khadre Sénégalais dañuy jaawale lu bari gis nga national boobu dafa nekk ci biir association yu bari te firiwul dëgg-dëgg charte réew mi li mu tuddee national. xam nga li ñu tuddee national ma jox la benn exemple gis nga. même li ñu tuddee woon temps il est assise nationale ci temps Ablaye Wade boobu exemple dina gën a ñëw ci nit ñi parce que Sénégal yi politique lañu gën a bëgg doon ay assise nationale ban nationale assise yooyu kay Ablaye Wade dafa dem ba mënatu koo bañ mu ne léegi bàyyee naa leen ko pour bañ def répression parce que boobu temps réew mi ñu bëri ci ñoom am na fu mu toll moom on peut dire c'était des assises populaires peuple bu bëri mi ngi ci woon donc dañuy wax les assises du peuple waaw peuple bëri mais du national parce que national mooy loo xam ne benn institution nationale moo ko mettre en place kon nag léegi boo jëlee par exemple Konakok nga xam ne mooy toppatoo weer bi xam nga national mi ngi ci est-ce que tax na réew mi yëpp tënku ci moom ba fu nekk nii mënuñu régler problème bi la preuve mooy gis nga fu ñu mujjee fu nekk ñetti nit jiite woon ko après léegi ñaar xaw ma bu dee national première chose deuxième chose bu dee national par exemple Konakok bu dee national temps yi la leen président bi joxoon 30 millions Konakok bëgg a toj alors que institution nationale du jaaree noonu day am comptabilité am cour des comptes leen vérifier am commissaire au compte am na muy dox am assemblée nationale am assemblée générale bu jaar yoon membre yi ni ñuy jaar yoon commission yi ngay gis fii di nga ci gis ñoo xam ne ñetti nit nga fay fekk ñooy doxal et cetera kon du national ay association privée lañ moo tax association bi ñuy wax association nationale
dafa tur bi day naxaate parce que sénégalais yi mën nañu wax ne waaw association bii mooy association wu Sénégal imam yi kon ku ci bokkul wala ku leen di dingat yaa ngi dingat réew mi ak kilifa diine ak imam yi nga xam ne ñoo ŋànk l'islam yi njuumte bu rëy la waaw. kon association privée la. comme ni mu amee yeneen association privée jëlal par exemple Ligue des imams et oulémas du Sénégal bu ñoom imam Dame Ndiaye ay imam comme imam yi ñoo fa nag gënuñ la nekk imam ak ay oulémas te am nañu récépissé bu leen ministère de l'intérieur jox président daje woon na ak ñoom bëgg a doxal ak ñoom ay programme léegi nag programme criminalisation bi kooku moom dafa neexul président moo tax mu jël ñi nga xam ne mën na leen cee wax loolu li mu bëgg moom moo tax convoqué wul yeneen association yi mais du question ni association bi mooy association bi dagan ci Sénégal bi dajale imam yëpp ci Sénégal war a yore kàddu l'islam ci Sénégal déedéet. mais ci biir criminalisation bi xanaa dañu dem ba mu yàgg xëy na peut-être ñu jàpp ne politique la wala dara ba tax na ay yeneen i association ñu ngi judd kon ni ko waxoon sànq ànd sàmm jàmmi Sénégal donc yooyu association di juddu ndax yaakaaroo ne saafara su nar a jur jàngoro la nar a doon parce que mbir mi ci wàllu éthique rek lañ ko tegoon ñoom sax dafa mel ni ci seeni argument dañu wax ne légaliser wuñ ko ci base du diine mais dañu xam ne suñ ko bàyyee noonu mën na yàq lu bari ci société bi moo tax ñu bëgg ko criminaliser ñenn ñi jàpp ne contre-feu la surtout président ci sortie bi nga xamante ne def na ko ci jamono yi lay xëy na renseignements généraux yi dañ na ko bokk na ci li la gën a yàqal mooy affaire criminalisation. waaw xam nga li ñuy wax affaire politique mënu cee ñàkk mais tout dépend de lu ñu tuddee affaire politique ma jox la benn exemple tey association bi nga xam ne tey ñu ngi. ok yow sax def nga benn livre bu nga xamante ne yaa ngi ko tuddee imam et citoyen. donc bu nekk benn livre bu nga xamante ne daanaka abordé nga ci mboolem problème mu Sénégal yi gis naa ci sax cité icône bi nga xam ne mi ngi ci biir donc daanaka bàyyiwuloo dara incha allah képp nga xamante ne soxla nga livre bi di nga ci mën a am ma gis nga def ci li nga xamante ne imam et citoyen maanaam imam lan moo war a nekk rolam su passé question boobu noonu. waaw kon ma jeexal ci question boobu ci affaire politique léegi président le fait que mu wóolu ay imam ñenn ci association imam yi association bu légal tamit muy ànd sàmm jikko yi am seen këyit ak lépp mu bañ a toog ak ñoom loolu position politique la boo xam ne li mu wund mooy teqale association religieuse yi muy imam yi wala muy yeneen association ñaareel ba association bii di dox fi mu nekk nii di wër te président wax ak ñoom ne leen dem leen ngeen expliquer nit ñi loolu politique la parce que association imam yi seen rôle du expliquer le président position bu mu am ci benn question kon président ci boppam mi ngi politiser affaire bi ba pare ne keneen ko ci wax mu ne yaa ngi politiser ñaareel ba député yi nga xam ne dañu am conviction que ni lii ñu tuddee ko diine wala tuddee ko leneen jafe na loolu nga teqale diine ak valeur jafe na loolu gis nga même loi 1966 bi pour ñooñu di wax ne du ci base du diine lañ ko tegee base du diine am na ci parce que gis nga France bi ñu commencé bàyyi diine ki seen loi yàggul te loi yëpp ci ñoom la ñu jógee surtout loi bi ni pénaliser homosexuel acte contre nature 1966 temps boobu ba tey tubaab bi ba tey ñu ngi bañ yu mel noonu donc te lu ci bëri c'est de la civilisation judéo-chrétienne seen droit daanaka fa la jógee parce que ba ñu nekkee ceddo ñoom amuñu woon droit comme nii christianisme moo indi droit de l'homme France après ñu génnee ci christianisme léegi di laïciser ko di doxal loolu moom histoire xam nañ ko histoire des idées xam nañ ko kon rawatina Sénégal ñun bëgguñu laïcité boo xam ne day tere valeur diine dugg ci réew mi ni muy doxalee sinon kon loolu moom jar nañu jóg taxaw lijjanti ko bu baax xam ban façon laïcité lañ bëgg parce que laïcité positive fekkee dañu bëgg garder ba tey turu laïcité day nekk loo xam ni kon du xeex valeurs yi nga xam ni mooy valeur sénégalais yi te mënoo ci génne l'islam kooku benn la léegi kon président mi ngi politiser nga gis ay députés yoo xam ne dañu ne ñun suñu conviction traditionnelle et religieuse kon traditionnelle et religieuse pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a dingat l'islam ñu teg l'islam fee même ci wàllu tradition bëgguñ fi loolu léegi ñooñu ne dañu bëgg kon loi bi ñu gën ko criminaliser lu tax président de la république ak ñi mu àndal bëgg a dingat ñooñu jàpp ne dafa am leneen lu leen tax jóg nangam seen conviction la ni président amee tey conviction ne moom du ko criminaliser te loolu mu nekk lu ma jaaxal lool nañ ko laaj c'est-à-dire que ni
Macky Sall lan la Macky Sall président Sénégal la mu Sénégal am président ak bitim réew ñu élire ko réew mi yëpp tey bëgg ñu criminaliser daanaka moom kese ak ñi nga xam ni moo leen di sant ñuy def parce que tey ji groupe parlementaire ci question bi ak beneen question sañu ñu def lu ñu déggoowul ak moom lu mu leen waxul kon moom ak groupe parlementaire am minorité lañ kon ci réew mi ñoom ñoo taxaw daal ne kenn du criminaliser loolu nekk lu doy waar léegi dañ ko war a laaj mais lu tax réew mi bëgg dara teew nga war fi taxaw pour protéger réew mi ak seeni valeur te valeurs yi day feeñ ci ay loi yi mooy protéger les valeurs dëkk boo dem tey boo demee France loi mooy permettre ñaari góor di sëy mooy tax kenn du leen dóor ci mbedd mi kon loi dafa am solo léegi nag kon léegi président Macky Sall lu tax moom mu ne du ma criminaliser comme déjà araamal nañ ko plus ou moins ci acte contre nature léegi du ma ko criminaliser léegi dañ ko war a laaj yow criminaliser bi lu mu lay wàññi ci sa nekk président lan la koy wàññi ci nekk président au contraire xam nga wax naa la ko keroog ci benn émission ma ne la mi ngi di jooytu naan loolu moo tax sax ma perte élection waaw kon tam dina perte député yu bëri parce que bu ñëwee ci élection législative yi nit ñi dinañ gën a indi coow li bu ko defee mu ne dañuy politique. parce que député yi la woon. waaw. c'est ça lan nga laaj am leneen loo waxoon avant. voilà c'est ça lu tax ci imam. waaw pourtant tontu naa ci sànq de nee naa la imam dafay nekk citoyen ma jox la benn exemple rek tey jii su amuloon benn loi boo xam ni day permettre liberté d'expression du ngeen mën a am tey Sunugal 24 ba ñëw tey jii di ma déglu may wax et cetera kon imam boo xam ne déjà bëgg nga sax wax librement war nga fexe ba réew mi am loi bu ñuy tuddee liberté d'expression ba nga wax loo xam ne nag génn na cadre liberté d'expression parce que tamit liberté d'expression am na fu mu yem tey jii te attention maa ngi koy wax bu baax imam yi nañ def attention ci seen kaw lañ jëm c'est-à-dire que fi mu nekk nii fi gars yi jëm mooy que xutba yi ñu di ko defee ci anam boo xam ni du dañ leen di conditionné kon nag te pourtant ñu ngi nii bàyyi presse bi mu libre protéger leen et cetera naan sax journaliste mën na sax bañ a joxe ay sources am et cetera léegi nag li ñu commencé wax imam bi nag président sax wax na ko ne am na yeneen question yu importance yu ñu war a xutba gis nga te xoolal état lay président bi lu yoonam ci ay xutba parce que rek ci question bi mais suñu xutba woon daal ne te am na ñu ko xutba am na imam yi ko xutba ak moom imam yi yu mu àndal yu wër Sénégal wax nañ ko voteel am du imam yi defuñu ko politique wuñu kon président Macky Sall politique bi muy bañ mooy politique contre moom mais bañul politique ci l'islam parce que imam yaa ngi Hadj Moustapha gis nañ ko ci élection yëpp mu wax nañ voté ki nekk ki bëggoon nekk Abdoulaye Diouf Sarr ñoom waxuñu nañ ko voté loolu de politique loolu de politique kon nag léegi bu imam yi waxee politique boo xam ne arrangé na nguur islam bu baax a ngi ni bu ñu waxee loo xam ne arrangé wul nguur ñu ne nañ bàyyi politique bi ci jàkka yi ak imam ba pare nag di politique kon affaire boobu nañ ci def attention bu baax. c'est ça naka la imam yi di def ñoom tamit aussi ba gën a mën a jox li nga xam ne moom moo di imam ak imama ak xam c'est-à-dire bu fekkente ne gis nañ ay imam yi nga xam ne jàppe nañ ne dañuy politique te ni ñuy politiquer dafa leer nañ ñi alors que am na ñeneen ñu fi nekk ñu nga xamante ne xëy na ci seen doxalin ñëpp am na ci ñoom confiance que ne morale bi ak éthique beeg yëpp mi ngi fi naka ngeen di def ba gëmloo nit ñi wala boog nit ñi xam ne imam war naa mën a politique pour fas yéene protéger li nga xamante ne moom moo di éthique ak morale. waaw gis nga am di ci loo xam ni kenn du la ko jox li tubaab di wax da nga koy arracher sa droit mooy fi mu nekk nii loi réew mi charte réew mi dafa may citoyen bu nekk mu politique kon imam yi am nañu droit politique te politique ko ak éthique bi l'islam jàngale léegi nag kon imam yi tàqale diine ak politique déedéet abadan ak xoolal histoire l'islam yëpp rek jëlee ko ba ci est-ce que xam nga ci tàmbali banu Israël nga xam ni ñoo doo njabootu yonent yàlla Moussa ay yonent ñoo doon yore seen lépp ginnaaw ga lañ féeteerlu te xam nga lu tax al toppe maanaam bi ñu dëkkee Xanaan fële ci fi ñu tuddee Palestine ñu gis yeneen peuple yu am roi yu am buur ñu ne yàlla ñun tam dañu bëgg buur seen yonent ne leen te ngeen ba ñu dugg ci affaire buur bàyyi leen rek yonent yor leen ak ay xudaat ay juge ñooy dem ci village bi dara amee ñu àtte ñu ne non féeteerlu yàlla ne Samuel kon wutal leen buur muy Sayul muy Taalut kon loolu sax dafay sori mais kon bu njëkk ba sax yonent yi ñoo yor lépp mais kon nag diine mësta teqaliko ak yor réew boo jëlee comme ni ma wax tawraat nga xam ni mooy téere bi jiitu ci téere yi nga xam ni am na loi buy doxal ñaar rek la
li ñuy wax des 10 commandements ñaar rek la ñaar wala ñett tomb yi mi ngi jëm ci tawhid maanaam diggante nit ki ak yàlla bul ko représenté wéetal ko et cetera yeneen point yëpp 7 yi ci des yëpp lan la diggante nit ak nit bul sàcc bul tuumaal nit bul jël jabaru jàmbur et cetera loolu mi ngi ci tawraat laa yëgul de même d'ailleurs débat boobu fi mu nekk débat bu rëy la fële Israël actuellement am na ay députés religieux yoo xam ne dañu wax ne état bi dafa laïque te ko jaaduwul dafa war a tegu ci tawraat gis nga loolu yeneen waxtaan la yoo xam ne dana ci gën yoo xam ne Sénégal yi ñoom yooyu sax xalaatuñ ko mais kon diine tàqalewul ni ñu yore réew ak l'islam te même ci Sénégal fii jaay doole moo tax ñu teqale mais pas parce que dañ ko gëm moo tax man ma contre intellectuel yi wax affaire bay contrat social nangam jàmm bi ci réew mi kon l'islam bu yore réew mi jàmm du am loolu lañ bëgg a wax mais Faidherbe bu mu ñëwee gis nañ li mu fi def ñoom ñoo ñëw teqale daara yi fii ak nangam wax sëriñ si nañ yem ci daara yi et cetera ñoom ñu féetewoo penc bi def fi loi yu leen neex et cetera Abdou Aziz Sy nit sañ naa wax ne xamul luy réew xamul l'islam xamul sharia taxawul fii wax fii ne député bu ñu fi voté loo xam ni daganul wala baaxul ci réew mi di nga ko léegi yàlla yu man xiyaama nañ ba mu ko waxee am na kenn ci politique ku dem ci waaw ne ko lu tax ngay wax ci politique te comme ni ma la ko waxee imam bu leen waxal politique bi ñu bëgg duñ la wax affaire laïcité mais imam yi di wër ci campagne bi passé di wax nañ votel Macky Sall ak nañ votel Aliou Sall mais dégg nga waa état bi na leen ay politiciens imam ngeen noppee leen doo ko dégg au contraire dañu ne imam yu baax yaa ngi ni parce que jàmm lañ bëgg ci réew mi kon nag bëgguñ jàmm ci réew mi que dañoo wax ñun lañ bëgg ñu yore réew mi imam yi loolu lañ wax imam yooyu kon na léegi imam yi ñoom ñoo war a dellu soit ci seen ànd jàngat l'islam ak place bi mu jox état bëri na tey nga jël téeméeri imam xam nga lu ñu lay wax takk gàllaaj lañ mën takk nit gàllaaj li xaaral ko jël ay sarax ay feuilles yu weex ak ay sondeel dégg nga voilà takk say nangam yooyu lañ xam fi mu nekk lépp lu jëm ci théorie état xamuñ sax lu mu jege lu tax parce que dañ leen a miinal yàggal leen depuis tubaab bi que ni seen yoon nekkul ci loolu léegi nag loolu imaam yi nga xam léegi yàlla baaxee na leen ñu def tawiya am conscience ci ne fi mu nekk ni tey état bi l'islam daf ci war am cërëm ñoo war a waxtaanaat seen biir ñi wóolante jàppalante di conscientiser nit ñi ndànk-ndànk su ko defee nii bu ñu demee ba xam ne loolu lu fi war a am la majorité musulmane bi dañu soxla loolu ñu ànd liggéey ko liggéey bu rafet mu bañ a ànd ak kor bañ a ànd ak dara su ko defee nit ñi dinañ dem ba xàmmee ñi leen wax loo xam ne moo jaadu ak ba pare ñu soutenir leen loolu lay demee mais kenn du leen fekk organiser leen ne leen balaa réew maa ngi nii déedéet du demee noonu. c'est ça imam bu mel ne àgg nañ ci jëppandaw li nga xam ne moom moo di jotaay bi li nga ci suñu dernière question rek yaakaar naa ne mi ngi doon war a aju ci li nga xam ne moom moo di CAN bi nga xam ne jàll na ak li nga xamante ne jot na fi xew en tout cas bu ñu woowee nit ñi ci lu nga xamante ne jëm na ci wàllu football nit ñëpp dañuy génn mais bu ñu leen woowee ci lu nga xamante ne jëm na ci seen wàllu réew dañuy gis ne lii di mbir mi dafay xaw a néew ni ñu war a conscientiser nit ñi moom moo xaw a des wala ñi nga xamante ne dañuy jël rek football dañu tàmm foofu ba nga xamante ne ci loolu rek lañ mën a dox. waaw gis nga boo seetee ba seet daanaka loolu sax Sénégal wéetu ci gis nga bànneexu bakkan moom toujours fa la nit ñi di gën a bare Sénégal sax wéetu ci parce que tey jii di nga gis même pays ëpp démocratie am liberté d'expression nga xam ne mën nga wax lu la neex ñaxtu te dara du la ci fekk parce que nit ñi en général lu tax boo wootee ñaxtu wala yooyu ñu bañ a dem luñ ciy ragal répression ñu jàpp leen sonal leen tëj leen wala rey leen même dëkk yi nga xam ni garantir nañ leen loolu de plus en plus boo leen woowee ci yooyu duñ dem mais boo woowee fo ñu ñëw loolu bànneexu bakkan ak seytaane ni mu dugalee programme am ci wàll boobu ak la mu waxoon yàlla dinaa am ñu ëpp ci ñoom ci yàlla ne ko woo leen ci ay say caaxaan donc Sénégal nag encore ñoom tamit dafa mel ne tamit bokk nañ ci ñu raw ci jiital fo ni ñu koy waxee dañ naan la boo tegee émission yoo xam ne fecc la ak way ak xasanteeg yooyu ak ay faits divers ñëpp seetaan nga def émission boo xam ni yaa ngi waxu réew mi affaire bi nag ñu dem tëddi nelaw naan seen ataaya donc loolu am na mais man li ma gëm mooy nit ñi bëgg nañ lu baax et que nañu ànd ak ñoom rek di leen gën di wax teg ko ci pédagogie duut baaraam problème yi parce que nit ñi tamit boo seetee ba seet lu tax d'accord ma ci trop bu ñu xoolee suñu histoire comme àddina bi Sénégal nii bëri na ay yoon xoolal ñu jénnee mbooloo yi ci ay cause yu noble après ñu war leen extra nit ñi découragé dem toog seen kër
loolu tam yàgg na fi am loolu tam jaar na fi loolu tam tax na nit ñi tamit léegi pour ñu wóolu nit nga woote dara yombul kon yooyu yëpp mi ngi ci aussi. est-ce que ba tamit ci côté diine ji ba tey tamit aussi ni ñuy wooyee nit ñi ñoom it dañuy dem ba mu yàgg comme loolu nga wax ñu sentir ne dañ leen a nax ci biir woo gi leen woo ndaxte ku ci dem ci benn événement ba dellu si bu na laajee événement bi loo fa jëlee daanaka doo ko mën a wax. voilà gis nga loolu tamit moo tax tamit soo wootee man loolu par exemple dama ciy xeex lu bari xaw ma xeex lañ ko tuddee xaw ma dama ciy taxaw seet lu bari association islamique yi nga xam ne xamante naa ak ñoom wala boog ña ko yor damay defante ñoom dañuy wax nasiha ci islam loolu c'est pas la peine publique bi di ko yëg am na outil bi islam tuddee nasiha le bon conseil wootante téléphone message et cetera attirer seen attention par exemple cause bi effectivement cause islamique la jàngat naa ko ba xam ni cause islamique la déjà pureté cause bi man ak ixlaas xam ne lii cause l'islam la du cause benn waaso wala cause benn pàcc ci l'islam muy benn appartenance kon loolu na leer d'abord ñaareel ba léegi ni nga koy doxalee loolu tam ma wax la ci sama xalaat waaw ba pare nag fàttali la ragalal yàlla parce que cause boo fi doxal nii pexe boo fi mën a lal gars yi mën nañu lal pexe bu ko ëpp doole boo fi mën a am mën nañ dajale doole bu ko ëpp kon nag liy secret nga gañe mooy nga yëkkati dara te yàlla tax te nga sellal li ngay def su ko defee nga def sa contribution bul wax tamit ne man foog mu sotti ci sama kanam xam nga tey ji par exemple Ababacar Mbuub bi jiite Sàmm Jikko su ne tant que defuñu criminalisation ci loi bi jaral na ma ñu toj Sénégal et cetera njuumte bu rëy lay doon jël Muaz ibn Jabal nee naa la imaam ngay waxanteel Muaz ibn Jabal moo def le travail de terrain Médine waaraate fa jàngale fa yéen sa salam ñëw Uhud la faatu fekkewul julli di yore nguur gi di doxal kon xëy na mu nekk premier ministre yonent bi sallallahu alayhi wasallam et cetera mais loolu moo doon contribution waaw kon sellal bi désintéressement bi sincérité bi te woote loo xam ne mooy cause l'islam te yam ca loolu dafa am solo te war nañ def attention bu baax moo tax ma fi nekk nii sax ku yëkkati cause l'islam rek ñeewental naa la déjà parce que maa ngi lay ñaanal di wax ne yàlla na fekk yàlla rek tax tey bul ñi bul saalit bul wor waaw loolu c'est extrêmement important fi Sénégalais yi ñu ci bëri bëgg nañ lu baax mais comme ni mu la ko waxee yàgg a gis ay nit yuy tappale wor yëkkati dara fekk leneen tax nañu toog seen kër en ce moment tamit kenn mënu leen dingat ci loolu. jërëjëf Imam lii duuf ci nag bi yëpp xajul ci lan mooy sa kàddu gu mujj. sama kàddu mujj de mooy espérer yaakaar que ñi seetaan émission bu bees bi nga indi. càmbar espérer que ni déjà première émission bi dinañ ko apprécier déjà jégganu rëcc yi déjà comme première émission la mais def nañ sunu kéem kartan pour jéem a indi li nga xam ni mooy ay tontu te tamit ay laaj yu xóot nga indi aussi laaj yu académique yoo xam ni aussi tontu naa ci sama kéem kartan mais ala kulli xaal daal li ñu bëgg mooy comme ni nga ko waxee ubbil nañ leen ay bunt yoo xam ni à partir de maintenant ñoom danañu mën a indi lépp loo xam ne seen xalaat la pour que ñun tamit ñuy améliorer émission bi. waaw noonu nga ko waxee noonu la incha allah dina leen jox adresse bi ak numéro yi nga xam ne di ngeen ci mën a jaar pour mën a partager ak ñun ak li nga xamante ne moom moo di jataay bi ci bépp sujet bu nga xamante ne soxal na li nga xamante ne moom moo di askan wi. Abdou Khadre moo nekkoon ci microphone bi dalaloon ki nga xamante ne moo di al imam Muxtaar bi fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi dina leen dig sax ci jataay bu nga xamante ne bu am solo la ci weeru koor gi ñuy waxtaan yu nga xamante ne yu wuute la du comme jataayu tafsir yi nga xam ne xam ngeen ko mais dina nekk ci koor gi ak actualité yu am solo Libaas moo nekkoon ci wàllu xarala gi ñu leen jox beneen aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah.